naa la dégg naa la yow kër rek nga bëgg incha allah yow xam nga ni loo ma mës a sant rek dama ciy sawar dama ciy taxaw loolu xam nga ko incha allah man naa lijjanti kër ndax am na ku ma jotoon dégg mu yokk kër ak benn secrétaire bi ma jotoon waxal ci domaine yooyu mais gannaaw ba mbir bu sérieux la dama ko bëgg def ndànk rek ba gis bu baax bu placé boo xamante ni moom laa lay lijjanti incha allah sa xol sedd daal sa xol sedd ndax lu la neex rek daf may neex loo neex daf may dëgg la qualité boobu nga am si man moo tax dama ciy jaayante xas sama tànk tuba incha allahu rabbi loolu moom du problème dëgg la jërëjëf waay jërëjëf incha allah xam naa dans la semaine dinaa ci taxaw carrément mais bu sottee rek ma wax la neexee yàlla sëñ bi na nga dem ak jàmm ah booy dégg naa li nga wax yëpp yow sa problème nga mën a lijjanti wàllum kër gi ngay tudd man maa mën a lijjanti kër gi nga bëgg a jënd. sëñ bi nga baal ma mais yow dëgër nga fi naa fekk nit di wax xamoo lu muy wax dégg benn baat rek bëgg a àttee ba mën ni mën nga ko. booy nga baal ma xam nga yéen da ngeen bëri tiitar yéen booy léegi da ngeen bëri tiitar yow yaa ngi wax ko kër ma dégg la bëgg laa dimbali jaay la kër ngay nekk fii di leew-leewal di jaay affaire. kilifa gi yow nag nga baal ma mais man yaa ngi may bëgg jaaxal de yow ku la xool nii nga ni ko mën nga ko jaay kër. ah kon yow nga xool xelam du teey. kon yow da nga ma xool intérieurement sama nga xeeb ma nga naan kan kii warul mën a am kër. kilifa gi yow ku bëri problème nga may dund de yow ku la xool nii nga ni ko mën naa la jaay kër est-ce que xelam du teey tamit. waaye nga baal ma weddi gis bokk ci man kay li ma jaaxal ndax mën nga jënd kër gi wala mënoo jënd kër gi. da nga ma fekk ci kër de kon dafa mel ni mën a jënd tax ma ciy wax. mën na sama kër gi nii dama koy jaay waaye laa da nga ñëw ñu daal ànd ma jaay la kër gi waaye laa lañ ko bàyyi. ah fu ñu te xuuxaan tekki tubay doxal ñu dem. ah booy léegi ma ci tekki tubay man dama see war ma ne wax tekki tubay. non déglu ma rek la sa laagaas laa wax non rek la sa laagaas. bu ci xulee naa waaye laa mën nga ñëw jënd waaye laa ñëw nañ ko bàyyi. mën jënd tax nga fekk moom may wax ci kër bu la am nga kër da ngay jaay kër doxal ñu dem kañ. ah bu ngeen téye trop. alors nag liggéey bi nag noo ko gisee métti. waaw wala métti waaye liggéey bi de méttiwul métti yooyu de. góorgóorlu rek waaw maa ngi góorgóorlu rek gën a jàpp rek. dëgg la borom kër nga. dëgg la fi nekk di caaxaan di def yow da nga war a dóor waar. dëgg la kay fii moom mooy li ma la waxoon rek. waaw amul heure wàcc moom. comme ni nga ko respecté nii jàpp ko foofu non man ñoo kay de bu dakkul dig lépp ngay jot incha allah teg ko ci yoon rek. amul benn problème ni nga ko bëggee rek naa ko defee noonu. waaw li ngay def nii moom kontaan naa. merci beaucoup waay. kontaan naa vraiment mënoon naa fi ñëw nga wan ma ne mais vraiment. non dégg nga sama waay la waaw jaay jëwriñ na nga def naka yitte yi ça va. gis nga mooy chargeur. waaw mais baalu seen chargeur chinois yi. non bi original la. bi mooy CFA lépp dañ koy importé Europe lañ jógee dara jógee wu ci jërëjëf waay Diop. yàlla na ngaa doon jàmm. Jolo kër gi ngi nii mi ngi nii yaatu koy bëgg a dee mi ngi nii yow daal bu la am dara bul jaaxle bul tiit bul jël kër gi ngi nii. waaw kër gi de. gisoo ko. xanaa nga yaatu la. lii moom loo ju bëgg a tabax dañ ko ci tabax. nit tubaab bi nag il est formidable. regarde. ah kon baax na. liggéey bi yomb na daal. wala kaay yow kaay mu leer. tout droit. ay jëla gaaw na gaaw. waaye yow yaakaar naa ne si dina ko jënd. waaw bee xaaj xoolal lii rek xaaral ma dem dégg ko yow dafa war a jar jur gi dafa war a jar bu ne noppalu
kon jël nga lépp. waaw dafa mel ni lii ma jot a jël moom laa koy yónnee. incha allah xam naa ni bu yeggee rek xaalis bi dina ñëw. bu yéex a ci yéen la. bëgg naa bu ma ko yónnee qualité bu muy am ci man ba jox ma xaalis su ma la ko yeggee kazaalika noonu nga delloo ma këy bi ma mën a mottali sama yéene ci kii. yii sonam xam naa ni lim fi bëgg du lu ndaw te gannaaw bu bëgg ci lu ndaw kenn toogatul ci jamono yi. dëgg la dañ ciy teel a sóobu rek bu neexee yàlla ñu teel ci génn incha allah. bul am dara lu la métti kii yëpp a ngeen di tege maa ko denc lépp lañ tamponné boo ñëwee ma jox la ko ci kattanu yàlla te li ma gën a métti mooy ñi ñëw fi di waxaale kër gi duñu jënd ñaata nit fi ñëw di waxaale xam naa dafa mel ni yàlla yow la ko war a wërsëgale. dëgg la qualité boobu de am naa ko ci yow. yow gannaaw ba kilifa nga may nduru te loolu laay jàpp ba may gis safaan ba dinaa fexe yónnee ko photo yi rek bu neexee yàlla lu mu ma ci munti wax rek yow bu neexee yàlla di nga jot affaire bi incha allah suba incha allah. gis nga solo bul am dara la métti kër gi ku ne waxaale na ko ku ne ñëw ne fii di leewal mais gisaatuma ci kenn yow nag ni ma la gisee xam naa ne ko war a mën a jënd kër gi la. waaw incha allah kon xam naa duñ def lu dul ma bàyyi la rek ba suba incha allah ma fexe ko yónnee photo yi. dëgg la guddi maa ngi moom ñu jokk ci suba incha allah bu ma xëyee naa fi ñëw bu neexee. ay yow yéen seen tubay yi may yenn façon tubay la yii. jàppal te dem la. jàppal te dem. day oyof. moom la xale naan xaw ma peewu. yaa ngi ëpp nag yaa ngi ëpp yemal ci jënd ak jaay. dëgg la maa ngi jégalu gannaaw ba tase lañ am. maa ngi jégalu jënd ak jaay. léegi seen tale gi daa sànni. jërëjëf waay. yàlla yàlla defal jàmm. waaw xam naa maa ngi dem. ñu jàppante nañ. incha allahu rabbi suba dina leer. incha allah yàlla defal jàmm. jërëjëf waay jërëjëf waay. jërëjëf. amoo xewal. jërëjëf. li tubaab mi naan c'est comme si toi door na ko mën a jënd de bu baax nit nii la àdduna ngi nii da ngay mën waaye ñoo fi di waxaale di fen di dajale rek ba kañ ñu jaay kër gi nag kon nopp ku ne xam foo jëm ñooy sëy si nag moom gàddu seen bagage dem ñooy jaayi réew nekk ci mbedd di taxawal kooku dañu war di doxal rek amuñu benn jom man damay bàyyi wala pour toll ku nekk mënoon nga ñëw dugg def lu la neex sàcc fi kenn yow ku nekk sañu sa fi nekk da jàng mën a kenn ferka doon daan naa ni ngeen doon waaw kii du ko doon méng. waaye moom la bàyyi ci jàmm. waaye sant. mais sa waay gañ nga ma non yow dañoo bokkoon classe. yow waaw. ban école la woon. dafay ma ko waate. woy wax nga dëgg bàyyi ci jàmm. woy maa ngi si jaamu. naka wali. naka tur bi nan laa fi. Amadou. bàyyi ci jàmm. mais yow xanaa ne ko fi. non dama bàyyi jógoo. kon tugal wala. waaw. xam nga rek compas bi. waaw. ne ma demal wuti ji daal. mais ba yow bàyyi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm moom maa ngi ci jàmm. waaw maa ngi fii di taaba xam nga rek moom xam nga dëkk bi Sénégal moo mel noonu. di taaba. waaw xar bi mën na baax. waaw dëgg yàlla moom su ma la mën na moom damay wax lu ma neex rek waaye daal sant yàlla daal. sant yàlla rek sant yàlla. waaw yàlla bari na sutura de mos naa jaaxle nag nga génne ma ci de. yow mii am na lu ma la mës a defal. loolu kon yàgg na de. déet bul fàtte man loo ma defal du ma ko fàtte ci lu baax. kon de yàgg na. moo tax xale boo koy def rek defal ko jàmm. waaye nag moom lu baax nit boo ko defalee du ko fàtte. waaw loolu moom am na moom. kon yow comme am na lu fi yor te bariwul xaar ma ñu séddoo ko rek maa yow. déet waay sa waay. déedéet mbokk alalu yàlla la dañ koy sàmm. si yàlla. am na daal lii la daal am na moom. lii la daal yàlla daal mooy buur rek. waaw lii nag 500000 la. mais sa waay yow mérito ko non wuy ma nit kenn du ko def lii quoi waxal rek. lii yow yaa ko moom. déedéet. xamal sax fi ma yóbbu quoi. bàyyi sa yooyu. fi ma yóbbu nga xamul. am na lépp teraanga la. bàyyi sa yooyu yow jëlee sama numéro. jëlee sama numéro. lii fi ma yóbbu nii sax xamoo. bàyyi jooju bàyyi jooju. amul lu ma dajul suñu kër amul luñ ma waxul. sama nijaay teg ma coono sama papa teg ma coono. après nga woo ma xam naa balaa maa ñu gisante waat. d'accord jërëjëf. d'accord. Naka maa ngi ñëw.